original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay original. Bawol Production 20 ans d'existence 20 ans de carrière 20 ans de succès waaye nag mbokk yi ci biir 20 ans yooyu Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Aziz Alé Ndiaye bii nag moo war a nekk 3e édition sargal Aziz Ndiaye l'homme d'affaires borom Jado Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise xale yi nga xam ne ñoo dàkk bëre dàkk mobiliser dàkk ambiance ci lamb ji déglul ma grand combat bi mbay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngémboo yaraax di Moussa Ndoye Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak caatu Bambilor drapeau Ngagne Diop maire de Bambilor Tapha Leer numéro 2 daanaan bi champion bi moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof xale bi mën a bëre lool Modou Anta numéro 2 doomu Thiès war a jàkkaarloo ak Sayarax Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2 drapeau Naar Ñaan borom Sandaga yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex moo gën a doy waar ndax Assane ay ndaanaan rek la boole Assane Ndiaye ak waa Bawol production nag dese lu ñu dara amateur Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci boisson original boisson Cobra ETDR établissement Touba Darou Rahman huile Jador Distingo Tibet mbokk yi rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci arène nationale ñu ànd ci ak Bawol production n'est-ce pas du min ngeen Assane Ndiaye kenn du leen wax ndaanaan la mbokk yi ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa di nekk kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaaree aljanna ñu tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yàlla na suñu borom génne ba dellu siwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne nee leen fa actualité ne dinañ fa dugg waxtaanee ko waaye tey ñu ngi fii ci Mariste kër ki nga xamante ni mooy Triple Less doomu Double Less Balla Gaye 2 l'empereur tey nag mu am gan di tudd ñu koy ñaanal doom ji yàlla na ko sunu borom def magum l'islam mu jël ko nag tuddee ko magam Abdou Aziz Alé Ndiaye waaye ñu ñëw fekk fii waa làmb ñu toog ak kenn ci ñoom mooy kan Abou Sefa yaakaar naa kenn doot ko présenté duñ def lu bàyyi ko mu nuyoo ñu waxtaan ak moom Abou Sefa borom Alwara nuyu naa la siyaar. waaw jërëjëf Naar Fall maa ngi lay nuyu di la siyaar di la bëggee di nuyu axlu làmb yëpp di jaale tamit Lat Diop waajuram bu góor bi nga xamante ne dafay jugee di ko ñaanal yàlla ko yàlla suñu borom xare àjjana yàlla na yàlla weefal suuf ci kawam waaw loolu laa def tamit di jàllale Naar Fall li nga xamante ne mooy garab gi nga xamante ne maa ngi koy jaay mooy ci mbiru mu néew kattan la garab gi di dox képp xam da nga impuissance wala nga néew kattan wala nga am awra bu dellu bu ñu jëflantee si sama garab gii incha allah rabbi barke Seydina di nga am résultat yi normal parce que nag yàlla suñu borom mooy xam fu ko neex mu jaaral fi ay mbiram du ma ab sëriñ ñu ñaankat mais yàlla dafa maa boole ay kilifa ci réew mi boole maa góor gu baax nag wax dëgg yàlla comme nag ñu bari ñu ngi may woon ñu am ay résultat alhamdulilah lii laa doon ñaan yàlla suñu borom képp ku si soxla da nga woo sama numéro 77 745 32 31 nga woo ma man Abou Sefa ma jox la li nga xamante mooy ci garabu awra yi képp ku impuissance ku sa ndox maniwu tuuti wala ku am awra bu gàtt bu dellu hémorroïde day delloo awra ndoxum si day delloo awra garab gi nag hémorroïde lay faj du faj ndoxum siti de du faj ndoxum siti déedéet hémorroïde lay faj ballottement ak di yokk nit ki puissance kattan du faj yomb kuñ takk xala du la faj waaw koo xamante ne da nga judd maanaam ku judduwaale yomb garab gi du la faj macha allah ma wax la benn yóbbante ndax jamono yee ci ginnaaw da nga ma jox pour ma jaay la sa benn client bu nekk Mauritanie dëgg la waaw mu yóbbante ma ni jot na ci garab gi macha allah li taxoon mu jënd ko ak lam ca yaakaaroon am na ko ci nee na mu ngi lay sant di la gërëm te am na ñeneen ñoo xamante ni commandé nañ ko après dina déggante ak man jox ma xaalis bi ma jox la ko nga yóbbante waat ko ci. jërëjëf Naar Fall boo see dama si nangoo jaay par grossiste bëgguma nit ñi yàq liggéey bi yàlla bi ma tim su ma neexoon léeg-léeg ma jaay ci ay millions ku ne ngay contact ci àdduna bi ku bëgg benn butéel ñaar lay jaay parce que lu baax damay bañ jox ko ay nit ñu dem di ko transformer di ko jaayee nu bon moo tax bëgguma loolu mais tey comme dañoo ñëw ci ngénte ak Balla Gaye ñëw ci mbirum Balla Gaye Naar Fall nañ wax tey ci ngénte ak Balla Gaye wax tey ci mbirum Balla Gaye tey ku bëgg a dégg-dégg na déglu Bawal Naar Fall yaa moom réew mi kenn du yow Naar Fall sa liggéey rafet na ku lay xalab ku ne xamul li muy wax Naar Fall koo jël moo xam lu ko wax moom la engagé yaa ngi dégg jëloo fi pour kenn saaga kenn jëloo fi pour kenn wax kenn lu ñaaw sa liggéey ngay def sa liggéey rafet naa ko te rafet na parce que tey mënoo toog ci télévision naan 35 combats moo loo moom mun si të loolu ma ne la ku ko wax ku ne da ngaa reer ba suur naan sam njarum soow teg la say tànk
lamb sa poos taj fa ñaar fukki junni sa xel dal Modou Lo moo la gën a xam ne mënul Siteu Modou Lo moo la gën a xam ne moo Siteu lamb la te lamb ju metti la kon boog na nit ñi xam li ñuy wax na nit ñi xam lu ñuy jëf yaa ngi dégg lamb ji kenn moomu ko macha allah dinañ ñëw ci lamb Siteu Modou Lo tey ñu ñëw fekk la ci ngéntal Balla Gaye 2 avant tout diggante Abou ak Balla Gaye mu ngi nee toog lu amul seede baaxul ni ma bëggee laa ko bëggee sama xarit la yàlla dogal mu bëgg ma bëggu ko barke Seydina Mohamed lu mu laal moo gën lu mu laalul Balla Gaye benn femme ndeysaan daf ma mus a xool benn bis taxaw xool ma ba mu neex ko femme bi ne ma Balla Gaye laa lay xoolee comme mënu maa jot ci Balla Gaye may naa la 100 000 francs kon ci barke Balla Gaye laa ko amee jara na seytaane yi génn ci diggante Balla Gaye ak Sa Thiès doomu raam yi nañu réglé waxkat yu bon li ku ci dugg dinaa ubbi sa astafurlah Abou loolu damay daw coow damaa topp nga bëgg a defaat li yow ma commencé ndey di non jaru ko sax yarama tàng xaaral dégg man maa ndey saaga non jaru ko damay da naan naar laati rek man moom xam nga ni jamono ji mooy la naar faal jara na seytaane yi réglé nañu bàyyi ñaari diggante yoo xamante dañ ciy dugg di wax lu ñaaw surtout ñu bokk ndey ak baay mais tey Sa Thiès ba mu ñëwee tey fii ñu bari rus nañu fenkat dañ bàyyi fen li ma doon jooy xam naa ko li tax ma jooy mooy dama ne ñu bari dañu rus te lii nga doon xaar barke Serigne Touba billahi wallahi tey Sa Thiès kenn jiitu ko fi am na ñu ne woon du ñëw am na ñu ne du ñëw seytaane ñoo koy wax ak taskatu kër yi ñoom lu ñaaw la ñuy génnee seen làmmiñ di ko wax ci réew mi kii ba muy uuf njabootam boobu demee wut nii ku doon dem di bëre di am as saaku ceeb di ko indi ci kër gi ñu koy bokk bu ñu amee sombi nekk bu ñu amee café mu jox leen xañ boppam jox leen Balla Gaye bu ko neexoon mu def na ñëpp dem toog États-Unis gële di lekk million ak i njabootam lu mu am jox na leen ko toog xoolal ci kër gi jarbaat yeeg ñoom fàlloog gone yi doo xamee kan mooy njabootu Balla Gaye ñëpp a jaxasoo seen biir lu am jox na leen ko kii mooy taalibe Serigne Touba mais nag daa def mbir tey def na mbir mais tey Sa Thiès ba mu dugg see dama gis ci moom mu mel ni ku xaw a am kersa ci digganteem ak magam mais Sa Thiès amul si Balla Gaye sago da koo bëgg ba du ko xool naar su ma la rusutoon bañ gaay yóbbu la ma daggati bu dagg man coow dama toog wala ma jara réew mi toll na foo xam ne léegi damay commencé di saaga seytaane yi ci écran yi ay imbécile la ñu masala maa ngi daw sax man de boo jege de saaga damay tiit nañu bàyyi kër jàmbur ñuy dugg di jaxase Sa Thiès tey li mu def ñëpp toog Sa dafa waroon a yendu mais dafa ñëw tudd rek biñ tuddee rek mu dem la moo tax Sa yenduwul luy dox li yem na yow seytaane nga jara waaw laaju seytaane ngay laaj yow naa féex nga léegi man de laajuma ko seytaane la laaju seytaane la laaj Makan Njaay yàq na ñëpp laaju seytaane la ñuy laaj bi laaju seytaane la man de duma ko laajuma la ko de man jigéen ñoom moom yendu ci xew waaw ñëw na daf la yëfu góor di def farata sunna ak moom waaw bañ tuddee jëm jox nañ tur ba kiñ ko tuddee Abdou Aziz Ala Ndiaye ana Baye Ndiaye est-ce que fi la yendu mais boobu saa ngi toog ci biir salle bi Xadisa mu ngi fi jabaram doom jàng fii ki mu tuddee Balla Gaye léegi Omar Mondaw fi la fi romb léegi gis naa ko ay waay imbécile nit ñi nañ bàyyi wax ju bon Ndour fii la yendu Gàkku 2 fii la yendu Ndigal fii la yendu te bokku ñoog Balla ndey ak baay ay mag ay jaram yi jara seytaane la jara taskatu kër la xoolal sa diggante ak sumbul ay xarit ngeen léegi dafa romb nuyu ko na ko aarama jara xam nga ñoo bokkoon aar bi ñoom am na loo gis am na réeroo xam doon sumbu jara milieu bi mu nekk kenn di ko cee mën moom dañ ko doon liggéey am na ñu koy liggéey ay artistes mag ne ci dëkk bi dugal ko ci ndoxum teen mu amul barki dañ koo liggéey jarami ay artistes liggéey nañ ko yóbbu tëram fu ne ci àdduna bi loolu jaaxal na ma ak ni mu mënee woon aar bi mën ko maanaam di soxor iñaan bañ kenn dem kii kenn da ko ëpp talent ci ñoo ko liggéey muy laaju saytaane yi seytaane la léegi yàqu na parce que laaju dof lay laaj macha allah waxi dof lay wax mais ñàkk yandu bal Sa Thiès fi moom du débat man du débat loolu waxi dof la man su ma nee xam bañ a yendu damay ñibbi waaw te dama la fi bàyyi sax liggéey ma fi bàyyi Sa Thiès ak Balla Gaye dara doxul seen diggante tey wane na ko macha allah ànd bu dëggoo day yàgg nit ñi nañu bàyyi ñaar ñii ñu nekk seen jàmm xoolal tey Aziz Ndiaye mi Balla Gaye tutee doom ji démb la woon de ban noonu doo tur bi na Abdou Aziz Ala Ndiaye lañ ko tuddee barke Sëriñ Tuubaa dama vivre fi ma toog xam ne Balla Gaye dellu na bu mu cambooy bëgg def na la mu war a def Balla Gaye gën ñëpp ku ko bañ jóge fi Balla Gaye gën ñëpp ma ne
Balla Gaye gën ñëpp ku ko neex ak mu naxari Balla Gaye fi ne. ak mbëri ci làmb jéeg yëpp waaye li jëntuwuma kenn Balla Gaye sama mosa moom laa am sama sokolaa la. sam sokola la. Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye. Baye moom mooy promoteur bu xeere bi. barke sëñ Bamba woo koŋ bi mooy promoteur bu woo koŋ. maa ngi dégg nag ay waye di wax ay combat 1 milliard. mais Assane Ndiaye ci ñi xeeree ñu la bokk. kooku du ngaaka xam na li xew. koŋ la def ku gétt gi ku si juddu ku ne. ku juddu si gétt gi ku ne naan si soow mi. kooku esprit tranquille la yor moom Assane Ndiaye. muy bandi. Baye Ndiaye ma ne la kuy promoteur ku ne. bootul ci ginnaawam. bala nga xam saison bi ñu jëm loolu par force la. saison bi Baye Ndiaye lamb maa ngi dégg ay waxi dof ay combat 1 milliard. ñooñu dañu bëgg a yàq lamb. waaw dégg naa ku ne day teg combat 1 milliard def ko gratuit. loolu nag te ñu koy valoriser ñëpp xam nga ñan la. géwélu sinapeur yi géwél yi amatuñu xaalis ndax sinapkat yi. ku gis ne la DG. DG yi bëri nañ ci réew mi am na ko ne ma léegi DG. ak ñuy wax ci lamb di wax ngir seen poos. dafa am ci lamb. bon am na ne bu ñu leen fayul xaalis duñu wax duñu communiquer ci lamb Siteu ak kii bi bu ñu communiquer. Siteu ak Modou Lo bi nee na bu ñu leen fayul xaalis. ñëpp bu ñu leen fayul xaalis duñu ciy wax bu jàmbaar bu leen ma fay dara man suba man maa ngi nii. ku teg ma wax. waaw man lu rafet rek ci laay wax. ay chroniqueurs yu ñu xam ci réew bi ñoo xamante ne dañuy wax ci lamb ñoo seen poos a leen ñor. waaw am na ñoo xam ne dañuy ñëw di réyal mbagg di xoog galliku li jëntiwuma kenn. jaay lu amul. ndayu kenn moomul lamb bàyyi kenn moomul lamb damaa xuus jàll. xam ci lu ñu xamut ñoom. xam ci lu nit xamut. te da ngaa bëre am ay ndam. Seydina Mohamed bi suñu ma yëngalee su ma waxee Sénégal ubb buñ ma yëngal de. mais ki ngay waxal ni xanaa. non buñ ma yëngal. nañu bàyyi di wut. ñan ñoo ne buñ leen fayul duñ wax ci combat Siteu. buñ ma yëngal nañu bàyyi tudd ma turu kenn. wala kii naan Fadam ngay wax. waxuma kenn de. man ne ndax waxut ak Fadam. man du ma tudd turu jàmbur du ma tooñ benn doomu aadama samay wax laa yor di wax samay wax ku ko orienté yóbbu ko feneen yow la damay jubal dama ne buñ ma yëngal ku génn tontu ma wax ak yow nañu génn ci combat Siteu ak Modou Lo seen yoon newu ci ñu ciy wax lu bon ak lu ñaaw di. non ak di ci jël ay mbër di ko yóbbu si sëriñ lu leer laa lay wax lamb laa lay wax de ay nit lamb ñooy def loolu di jël kan di yóbbu sëriñ. nañu réglé nañu bàyyi lamb ji nañu bàyyi di jël mbër yi di suuxlu ba ay mbër ci suuf nañu bàyyi loolu nañu bàyyi di bootu ci kaw ginnaaw mbër yi di suuxlu ay mbër ci suuf di dem ci ay sëriñ di yóbbu ay mbër ñu leen di liggéey nañu bàyyi loolu. macha allah mais dama la jëloon keroog nga wax ci combat royal bi ñu jëm le 24 diggante Siteu ak Modou Lo nga ne ma Modou Lo du songu Siteu. ba tey ci laa nekk. bis bu Modou Lo songee Siteu ma bàyyi lamb. loolu man la engagé. mais foo teg loolu abu. fu ñu teg ne 35 combat Modou mën na daan Siteu fa laa teg ne Modou bu songee Siteu ma bàyyi lamb. non Siteu njol mu xóot la. Bourguel mag la léegi day commencé di naax nag yéen tamit comprendre leen ko. sama papa léegi day naax. mais nag xam nga li problème mu lamb nañu bàyyi naar faal mu liggéey man li may wax man la engagé laa jooma ko ndaanaan nga da ngaa xere wow kongu bul peur dara de bul tiit kenn doomi gunaas nga ak géejawaay amul looy ragal ci ay jamono ji ci réew mi ku bëgg ay wax boo ko jël du feeñ bu ragal dara ku bëgg a wax dégg ko micro lu mu wax moom la engagé xamal la ngay laaj teg ko ci yoon organisé ko bul daw dara inshallah fii kenn moomu ko lamb kenn moomu ko ma ne la bàyyi ku sa sanday ak sa bay moom lamb la jël yóbbu sa biir kër ñun réelu ñu ay mbagg ci lamb kenn gën ñoo xam lamb dañoo fekkee lamb bi démb fekkee lamb bi tey léegi la lan la Balla Gaye wax fii léegi la ba ñuy waxtaan waaw waxtaan nañu moom man la li booy di traîner dof lu gii kii leen gënoon a feebar fop ci ba muy yàqu day tey dama ne ko Abou Sefa nee na alwaraaj mos na laa jàpp mu ne bu raw alwara moo ne woon ci moom kii gënoon a yàqu kii foofu mu naan fekk mu ngi jaasi fii mus koo yëpp góor da koo mos a yëpp te góor du ko yëpp ba keroog muy bàyyi lamb nag de balaa ñoo xam loolu nañ combat 1 milliard duñ ko déclassé ku ne xam nga ku mën sa bàyyi si Modou Lo Balla Gaye yaakaaraat nga Modou Lo Balla Gaye waaw mën na amaat waaw mën na amaat parce que li Balla Gaye doon da ko bëgg a ñam Balla Gaye dem daa bëgg a ñam su adversaire ñamoon na ko mais da ko bëgg a ñamaat da ko bëgg a ñamaat maay l'empereur maay roi des loolu dara du ko daax Modou Lo bu daanee Balla Gaye day doon empereur roi des arènes Balla Gaye bu daanee day doon roi des arènes empereur combat boobu ëpp na 1 milliard 200 milliards bu ñu ko amul duñ ko bëree
ku yor say 1 milliard téye ko 2 milliards lañ ciy def combat boobu. Balla Gaye ku ko faylu 1 milliard pour Balla Gaye 1 milliard pour Modou Lo combat bi taxaw. 2 milliards. coow li fi nekk booy yi di tëb di daal amuñu loolu nañu bàyyi promoteur bu xeere bi wow koŋ. Baye Ndiaye sama xarit yàlla yàlla guddal fanam. Baye Ndiaye lu mu laal moo gën lu mu laalut yàlla na ko yàlla defal taw féex luy mat asgor bu ko séenee yàlla na ŋaang Baye Ndiaye ku la wax lu bon ma wax ko lu bon. ku wax ak moom ku ko wax midi nga génn. ma génn mi yow boo ko waxee midi 8h ma woo la naar ma tontu kooku musiba Baye Ndiaye suma Baye Ndiaye la. gars yi doon nañ jéem a dox sa diggante ak moom. seytaane yi dañ ci génn ba ma juddoo ba léegi musuma may li ma bàyyi di yox Olof Ndiaye nee na ki lay teral nag bëgg la lool taf la ci boppam. bu la joxee xaalis nag du ma ko yëg mais jox na la fi jàllaaba bu xeere. mais bàyyi lu ne moom ma koy jox te am na lu ma dégg. journaliste bi leen ma kar. bu ñëwee ñoo koy bokk sama doomu ndey. oto la may waaj a may. dañ ma dimbali barki Sëriñ Tuubaa. yàlla na ñëw ak jàmm. Baye Ndiaye yàlla nga gudd fan. ndax moog Baye Ndiaye dañoo juboo ndax yaa ak Baye da ngeen a juboo. dañoo mos a xuloo dina xuloo papaam. nit dina xuloo baayam. bi ngeen demee gàmm ga ñu téye la laaj la agritation nga génn dal ci kawam ku leen jubale wala kii du Abou Sefa. nit du xuloo baayam. yaa ngi dégg. nit du xuloo baayam. am na solo. xale laa su ma defee lu yoon day wut yat duma ba ma duul. am na solo. suma xarit la. naa dafa am ay vidéo yu ma la bëgg a won. vidéo men. yoo xamante ne. ak amoy preuve nag man li ma neex ci moom lépp am preuve. du waxantu. déedéet. fi ma demee Kër Baye li ma takk bi ma jox. taxulaan. pour man Silabert la. pour yow école ibi mu jox la Silabert ne la jox ko sa doom. waaw ma ne ko bàyyi lii Silabert la wala mu ne ma déedéet Silabert fan. mu ne ma Silabert bi nga ni ku la jox lii. mu ngi nii takk yi ma bàyyi jox. takk waa ngi pour man lii Silabert la. billahi maa leen gën a bëgg. pour man Silabert la ma bàyyi jox. lii pour man Silabert la ma jox. lii yónneen. dina ko koo may. man mi jot naa ci sama wàll jox na ma sama wàll. jara man gëj ñaax. Elmo maay deuxième léegi. Actubuzz. bañ nangu. ah. bañ nangu. yàlla suñu borom moo ñu boole. muy nit ku baax. jamono ji ku may jël da ngay nangu ne Baye Ndiaye gën ñëpp ñu ànd mu buggoo ko nga demal sa yoon sama yoon niwul ci yow. solo looy tàggoo tàng nga jël. tàng naa jër na seytaane bàyyi. naar faal coow bi la bu la coow toppatoon mu naar. la non waaye bàyyil bul saaga man damaa weex donc. ay géej safur la. ku fi duggati di wax waxu naa féq. booy. mu ngi waxati nag boo ko dugalee yow la. ku fi duggati di wax waxu naa féq. ku fi duggati di wax waxu naa féq. ku fi duggati di wax waxu naa féq. damay mbaas. non bul mbaas. bàyyi mu sedd. Liiru Jaan yàlla na ko yàlla may fan gudd wér. amiin monument tey jubóo nañ tey. xam nga ne li fi am nii. jubóo nañ tey maa ngi moom jaraañu jubóole. suñu tànk yi bokk na ci ak suñu appel yi de. géej waaye kenn du Lat Diop yàlla na ko yàlla suñu borom teggil nattu bi. di ñaanal réew mi naar Fall maa ngi ñaanal ñëpp li may wax bu si dëkk dara de barki samay engagement sama responsable bopp la ku dugg géej waaye di fi wax lu ñaaw ma ubbi sàcc waay. am ma neex ma nag kontaan naa Abou. jërëjëf naar Fall.